Salam alaikum. J'espère que vous allez bien, les amis. Yéen ngeen ne prix ñu amul woon problème day bëgg am problème yëgu leen ko. Pastef état d'esprit la woon ay jamono ñuy dox ba jeunes yi mag yeeg ndaw yu góor ak jigéen fas yeeg xar yi muusi ñun ñëpp adopté état d'esprit wu Pastef mu metti lool waa buur bële benn ñaar Pastef dem ba yàgg nekk un aspect visuel foo tourné ci réew mi gis brandingu Pastef bracelet Lacoste t-shirt casquette mbaxane foulard ay cadre photo lu ne oto yoo xam ne dañ leen peinture Pastef loo romb ci dëkk bi rek muy Pastef ba tey ñele seen xol yi di ñox-ñoxi problème bu mag bi nag mi ngi daw a yegg si xam nga lu tax finalement poqutaan yoo leen yëndu xeeñte ko Pastef lay xeeñ laaj leen ma lu tax Nina Sayal di ngan di entreprise bu nekk Suisse di yëngu ci wàllum parfum di dem fa ñuy defaree parfum de classe ñoom Dior parfum yu mag yi parfum yi ngeen di dégg rek Black Havel ñoom ñëpp CR7 Misk ñoom ñëpp fa ñu leen di defaree fa la ñuy defaree parfum wu Nina Sayal yi Nina Sayal jël parfum yëpp yi mu fay defar na day delloo njukkal Afrique indi fi ay tur yoo xam ne ay Chaka ñu inspiré ko ci Chaka Zulu ay Makeda la reine Makeda ay Almami ay Baba ay Kaaw comme oncle ci pulaar dem danañ fi indi ay parfum Ahmad parfum bu ne danga ko fi dégg képp ko am solo ci Afrique danañ fi indi sa parfum turu parfum defaroo ko fa ñuy defaree parfum yu grande marque mais xam ngeen lu ci doy waar mooy Nina Sayal daa créé parfum bu bees tuddee ko Eau Sonko moo tax ma ne waa boor bële dinañ faatu wallaay Achim parfum Eau Sonko bi neexal na la benn paire de neex ko xam nga musc blanc c'est à base de musc blanc aromatique wallaay Achim parfum bi nag neexal la ko benn xeeru neex boo xam ne soo ko parfumé wu ñetti note yi bu ko génnee note de tête bi note de cœur bi note de fond bi bu ci nekk benn la bu ci nekk day dégage odeur boo xam ne si ne c'est extraordinaire moo tax ma ne parfum bi nar naa indi problème bi réew mi yow li nga xam ne si daa yemoon ci ne naan état d'esprit la ak aspect visuel bi doon bëgg rey nit ñi boo fexee nag ba léegi nit ko romb muy xeeñ Pastef nit ko romb muy xeeñ Ousmane Sonko Nina Sayal nar ngaa andi ci réew mi problème wallaay Achim Nina Sayal ñoo Pastef rek